Mbokki assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ma ngi len di nuyu ku nek turam ak santam comme numa waxe won kérok rek comme ku yitté dafa bari dañu décider légui dimanche bu nek ñu def suñu émission en wolof ak poular ewu dum non bandira bi musibe teddube on chaminama on njurama ko yettere Allah na feewi en jetti Allah en mani rasul sallallahu alaihi wasallam en jetti jinnabe meden en jetti serbe meden ndal roken cellal hokken kisal wawde arde kadi yewdide bandirabe ko faatende leedi Senegal e kadi ko faade bangi diaspora o non kadi ko yettere Allah na feewi kadi jarnaade bandirabe pop nde wonno daccude haaju jumen e hammu jumen ene pad haaliu ngaydi ara ene mbada partager les vidéos nde wonno ko halte ko fof ko mbele tan ngaado horema yimbe be mbaa famde ko haalete ko yimbe be mbaa famde ko yahare ko madame djami salminima donc non dum don ko hunde wonde fayde na feewi dum wadi en kersra wiidi be won partager les vidéos won non en kudani hen en erta hen en kala nen ko boni kala tengo les réalisations du président Macky Sall kala ten wonde nga do mak yimbe yo ndaro mbada reelir président Macky Sall premier tour taw dum non ko woni fandar meden e ko batten ko e golle de golle hen de e jarnal bandira be fof non tout parce que yimbe be ndesan nyande fof en mbada partager vidéo di mbada commentaire en note kadi en dokken kadi wajuji mune mbiyabe ndiaram na feewi wa mbokki ma ngi leni sante di len geureum bu baakha baax yalla may nañu mëna téwaat téji mëna waxtaan ak mbokk sénégalais ñi xamné aussi ñi nekk fi ci diaspora nañu gëna sante yalla bu baakha baax ndaxte sénégal lu may faral di wax rek sénégal suñu sénégal la sénégal su bu baaxé suñu sénégal la sénégal aussi bu bonné suñu sénégal la kon nak dañu wara rafetal wax li nga xamne lu bax ci Senegal ndax te dañu xamé Senegal lu bax dañu xamé Senegal di jëf jëf ju bax kon nak bu tax nga bëgg nguur rek bu tax nga bëgg nguur nga taxaw Bani Hashim Samilima Seyd Haydar du bu tax nga bëgg nguur nga taxaw nga bëgg nga ñi Senegal ngay wax Senegal sudul nonu ngay wax wacc ju bon ci bir Senegal xam nga bu fekkante ne da ngay yak turu Senegal lolé bëgg am nguur bëgg yak tour Sénégal kon yow li ngay outsi da nga foone yow légui bo ñëwaaté ban benen ban nga wara yoraat kon nak nit ñi dañu wara mandu xol lu ñuy def xol lu ñu wara def mais xol len gis nga xam nga sama vidéo lay passé amna lu ma waxon ci opposition surtout ci walu match néna len ñom dem nañu ba sen marché légui waxon nako dé avant match bi di ñew avant ñuy commencer def marché waxon nako néwon na wa opposition
légui ñom même bu amé ku kenn bopum bu metti rek dina nañ def marche ba légui def nañu marche amatuñ sen marche amatuul ben faayida parce que nit da ngay xaar li xamné lu jar marche nga def marche way ñom lu xew rek ak luñu metti rek dañu dañu def marche mais xol len sen marche bi passé no dama don setan di retan billahi dama don retan xam nga ñom dañu mënuñu jubo seen biir mënuñu jubo seen biir mais bu fekkentene wa opposition da ngay def marche légui pour ñom ku nekk dafa bëgg jitu ñu naan ñom ñom mom marche bi parce que bo xolé ci marche bi ñu doon xulo seen biir ba wa PDS pour ñom ñom ñofa gëna bari nit dañuy woné ñom ñoy tête bi légui nak wa rew mi ñomé dañuy né il faut boire ñu gënné sen voix xamé pour ñun ñëpp ñom ño organiser donc dañuy dem ba nga xamné xamruñu sax kuñu jité kuñu wara jital xam nga nak opposition bu démé ba nga xamné xamul sax lu ngeen bëgg parce xamuñu leen bëgg di parce que bu ngeen gissé ci vidéo yi sax ñu ngi doon waw bu leen lu ngeen ci xulo dañuy nek fi rek di def suñu marche jarul ngeen di xex suñu biir donc luy yep da fay woné né rek amuñu ben vision xam nga vision bo amulé à excellence la carton jaune excellence carton jaune hélas carton jaune après dañ wax xam nga lool yep da fay woné né rek opposition amuñu vision xam nga bu fekkenté won dañu am vision dañuy sét nañu mëna mengo suñu biir hein wayé né mënuñu ko parce que xam nga mbolo moy may dolé way ñom Idriss Seck kenn du ko jité personne wa PDS kenn du len jité légui nak ki di Malick Gakou néna momit il faut mu wone bopam il faut mu tan bopam ci bir Sénégal est ce am nay nit donc mënuñu même mais marche bi wone nako kon man lumay wax mais Idrissa néna len Idrissa Seck moy opposant bu Guinée malhonnête parce que xam nga demu magna deglu dem ben radio gay dana waw Idrissa Seck legui mom dal da fay topondo président Macky Sall mu ngi dem dekk par dekk di outi ay pat mané xam nga des fois gay nit ñi dañuy bëgg mengo li xamna lu mengewul té aussi contexte yi sax bokul bobu tan président Macky Sall nit ñi ñoo soxla président Macky Sall nit ñi seen bop ñoo soxla président Macky Sall ñu né waw parce que président biñu fi nekkon di manifester wu mom dal dafa jog mais président lu mu xal dafa lèr président lu mu waxon bobu tan dafa lèr mu né la yeen li ngeen fi nekk fi di yuhu mais constitutionnel joxna résultat ba paré comme mon président dafa respecter loi yi mune len tant que constitutionnel joxna verdict mom dal mu ngi dem liguey wa nak ñom ñu tok di ki na waw ñom dal dañ fi rek lig mom dem yalla def prend bu mu yoré bobu temps moy suñu plan bi nga xamné président Macky Sall daf ko won sénégalais yi bi nga mbumulé sénégalais yi sénégal daal wolu président Macky Sall falko ci peuple sénégal légui nak amna lu mu digol sénégalais yi waxuñu à 100% lu mu waxon yépp def nako dé wayé nak lu gëna bare tay ji président Macky Sall def nako ci bir sénégal motaxit man xam Idriss Seck bu débé la lay wax ak sénégalais yi mais yow yaangi dem nana da nga wuti ak ay bat mais yow à chaque fois mëno tok 1 mois ou bien 2 mois amul ci xamné kula jappalé borom ginnaw dila wacc wayé nak luma la waxone dem ak barke dem lolou lay waxat tay Idriss Seck problème bi yépp nak problème Idriss Seck moy président Macky Sall bu yabo ngeen wax ko bu yabo ngeen bañ ka wax
waye mom problème bi yépp musu len gis muk Idriss ak yëkëti baat ba nan président Macky Sall à chaque fois bu yëkëté baat da nan waji ubé ngorsi waji nek sen palais waye nak président Macky Sall munu ko il ne peut pas gérer président Macky Sall lolou mom munu ko munul gérer président Macky Sall waye nak luma waxone ngelba lolou lay waxat tay président néna len ci mon président nous avons 9 lettres bo xolé bu ngeen xolé président 9 lettres mo ci nek bu ngeen xolé Macky Sall bu ngeen sété Macky Sall 9 lettres mo ci nek motax bo défé 9 plus 9 18 la la jox bo défé 8 plus 1 mu joxal la 9 motax à chaque fois néna len président Macky Sall ken munu ka téyé parce que 9 lettres bu ngeen démé ngeen laacc sen sérigne yi mba ngeen den laacc ñi xamné borom xam xam yi dinañu xamné lan 9 lettres la lay tekki dinañ leen wax 9 lettres la lay tekki motaxit mané len Idriss Seck munul nga gembinam ba nan président Macky Sall parce que mom dafa xam lu ci nek dafa xam lan mo nek ci tour président ak lan mo nek ci Macky Sall motaxit mom da na ni xeyna bu ci jaaré da ko gëna yakal waye nak mom mbiram du président Macky Sall moko yakal du ma samba moko yakal du ma dama moko yakal mom yalla mo yak ay mbiram parce que xol bi baxul Idriss Seck la gis musul taxaw ba nan sax président Macky Sall musul sax tek ni brique ci ties wa kokou ki nga xamne yow sénégalais yi dofuñu sénégalais xamnañu fuñu jëm sénégalais xamnañu président Macky Sall lu muy def sénégalais xamnañu président lu mu liggéey billah bo defé porte à porte def porte à porte def xawma keur par keur def village par village yow yalla da def nit ñi ñono vomir parce que politique yéna ma gëna xam politique mais en matière de la politique ma wax len nak en matière de la politique bo yegulé ci kaw ngay daanu da ngay dem gën jëf souf rek moy le cas Idriss Seck Idriss chaque année day gëna daanu kon nak koku xam ngeen ko amone 14 am 7 am 5 billion Idriss lu muy am 2.2,5% lay am 2,5% lolou ma waxale ko tay nak ngeen bind jëlna sen bik nak ngeen bind jëlé sen bik ngeen bind Aliou Ngaïda néna Idriss Seck 2.50 lay am 2,5% lay am élection présidentielle premier tour mané ko wax dé jëlé sen bik nak ngeen bind luma waxon nak président Macky Sall 57% bi lo mom dama koy confirmer tay ji damay confirmer président Macky Sall damay confirmer 57% lay am wa kër gaay luñu waxon ñu def sen buñu def sen ki ba paré ñu genn waaw ñu ne waaw président Macky Sall da genn premier tour entre 57% ak 58% man leen bu leen def 58 momuñ 58 58 momuñu ko 57 lañu mom kon nak ñu xamné koku di dem tay ji Idriss commencé dina day def porte à porte du ci am dar lay du am tous lay am parce que doomu adama yalla xol rek lay fay nit jamam mom nak xol bi dafa bon bugulul président Macky Sall dara mom ga budon sagam chaque jour ko jeffe na ay ñew ci pour Sénégal mom lolu moy ci am di budon sagam na musiba ñew rek bu ñew ñu na waw président Macky Sall mom il ne peut pas gérer le pays munuko waye nak yalla mu ñuy sutural yalla mo ñu sutural te yalla bu jele ba tan nit def ko ci kanam xamal la yalla day am li nga xamne lepp luy ar nit ki ak lepp li nga xamne luy jamale luy defal nit ki yalla da koy jox mom loolu la xamul ay alquran yu muy tarikh fi ay ay yu gëmuko de billahi gëmuko lu muy wax ak lu muy jëf
c'est diamétralement opposé. Idrissa lumuy def lumuy wax ak def genn fi ay alquran man kan lillahi wa kan tous dara gëmuko gëmuko bu gomone lumuy wax bu gomone ay alquran yi bu gomone alquran bu muy jang mu gom yalla ne yalla mo fi tek president Macky Sall na gom lolu mom na gem yalla mo tek fe president Macky Sall nako gem way muniko est-ce que yen ñi xamne ñi may sétane est-ce que mus ngeen deg ngeen gis Idriss Seck fu mu wax rek president Macky Sall président le mot président mus leen ko gis kon nak koku bu ne taxaw day na day outi ay baat Sénégal xana ni Sénégal dañu dof nit ñi dañu yew legi président di liggé gout di liggé beccek hein di défar ñi xamne Sénégal xol leen tal yi xol leen mais faut tourner Sénégal président Macky Sall mu ngi koy défar faut tourner ci Sénégal da nga fo leen nit ñi dañuy bayyi ku lay votal yow yaag ni même xalé les jeunes ñom ki ñom cerno bokum ñepp bay nañ la ñepp la bay te kon nga am legi xana xaliss bi la dess won xaliss bi na dess won nga dem diko passer lolou kesse bu yaba nga dess xaliss nga mo gën ci yow waw opposition suma ñewate opposition sen marché bi neena len sen marché bi ñom ci sen bop gis lañu vraiment ñun ñi ñewuñu parce que amul bop amul gen ñu nan waw ñun dañuy marché dañu bëgg élection yi na jaar yoon mais élection Sénégal dafa musul mais élection Sénégal dafa musul jaar yoon dafa musul jaar yoon xana kay da ngeen nomone marché rek waye nak comme ginnaw légui da ngeen di marché goud ak beccëk ya rien légui dafa ngeen def courir ah na ngeen courir di ah waw marché ngeen goud ya rien mas ngeen beccëk ya rien wo ngeen nit ñi ñewtuñ légui nak na ngeen courir lolu mo leen déssé di lolu mo leen déssé kon nan bandamen jafu do mi wuri bu do feewi sen garti hande opposition c'est une fausse ñëw wodo marché yari ni adan libé ci kan ko sobe mbadi marché ko ma yimbe be ma njartu ma njaaje mabbe ma ngulen be kambe bi jigi problème e bi jigi sérieux problème mo bi jigi o woni wa opposition hay gore mabbe yida artete woon problème mabbe hande adan hande benno bok yakar yimbe be pop nan dari en ngembi mbi woni wi minen emi ndialé président Macky Sall emi nangal président Macky Sall emi ngondé président Macky Sall dou ko benn bokk yakkar mais opposition be mbaba be ngala den berde yow hay mo hay dem ba di marché mabé dé jono wa PDS you know holder vraiment e ko kanyimen mbadi organiser al halio wa PDS jonon wa Idriss Seck kanyimen né ngara dé ci faalé ndaro en kala mbié wonde way en yidi wadde kanyimen né foti kina hali ko kanyimen djey aywa eddi ben bon mbuccu keddi do kany melni meur foara ene wulahen wi wonde way minen badi organiser mel la minen badi organiser donc en fin de compte be ndi ha kambe koy mabbe be ganda hol jogol ardade be mi wi non Idriss Seck non djigi problème Idriss Seck en djigi problème ay ko wi do joni be mi wonde o man ya wadi apporta portum haade yimbe be o mo yidi nyemtinde president Macky Sall jida contexte woni ni ko jida parce que go en 2012 président Macky Sall ko yimbe be koy men chokli président Macky Sall ko yimbe njiri président Macky Sall en 2012 ko yimbe njiri président Macky Sall donc président Macky Sall ne wonno kan ko président omo jabi wonde lamu so taji kongol so justice taji kongol yimbe be pour rewde hen yimbe pour ko rewde hen ewa jonnon bayle kanko o jani o jabali gele Allah o jabali le president Macky Sall andi dum do hankidini dum do carrément il faut bayle constitutionnel wadi valider la candidature Abdoulaye Wad la seule solution qui reste maintenant c'est d'aller ngama vers la population ewa dum non wadi kanko ndewo yegi yimbe be en cioklimo ngori nimo o ganyima
haa woni président de la république du sénégal jonne bi mo onon banda men est ce que wondo modon medon nande goro mon nani tan goro mon tan nani idriss seg wi wonde wi président macky sall on meeda nande de o yek waw sen ngorsi waw sen ngorsi a wajoji nek ci palais ba donc pour o rewe inde président macky sall dum wayram maro wayram kono warede ni dum do fof non ko hasidagal dum won gongol ala kongol kala kongol mbaada wiide ala wada utiliser ko ada wada nexal ey kanko dal ko so wana ko hasidagal tan wonti ey an kay so ko hebar do jamma nyaloma o mo nanga do tan o mo yewonde way o mo hal ayatul qur'an o mo jango qur'an anani e alla wini nelaade wini han kanko de mbir sikkam o fonno jangudi ko iblis buri ko buri haldi ko o haladum parce que kala ko alla wi wala kala ko nelaade wi kanko o wadani gem ko halar ko so mo wonno gem o anda hajiga president macky sall waddum don ko alla jojini president macky sall pardon alla jojini president macky sall o fonno kanko ho jaba dum don o anda ko dum wodi o rewa hen kono ala hay goore men meeda nande o do idriss seck en jeftu kongol mudum en wiya wonde ganado ma president macky sall hay goore meeda nande dum hay goore meeda nande dum on not dari ma hande en wiya wonde way ko alla wini en adda ayde ganado hoore ma hay ka wawa famde on so dalimi wonde hande en jaba yo bibbe senegal nabe gootan dum en mbere senegal nabe en jogi hakkilaji non senegal nabe kede ni mijo senegal nabe ni mijo sibu ko wadi ko e ko golar ko ala fo ko wadi dum rien hay dara tous so wana o dara no mo wala bele makko o di kaas kadre no do o mo yaam toto waji be yo nyam gasi sino mo fam no o eftan nako ngama kaas makko o jojindumo o rena kaas makko o jawen o jori chuglo makko no ngurdi sibu mi haali ko wona go wona didi wona tati en heaven life ko kala ko kalmi mi wi wonde so nji idriss seck o yida rewde kongol president o wi ran president macky sall on yi ro gadi pour ko yida halibu yiddi dum don ko wannon ono serembe be sherif wodon nanami ono foden hen parce que son djewi le mot président ko 9 lettres son djewi le mot président fof ko 9 lettres sa djewi macky sall wona kadi ko 9 lettres dum wadi sa wadi 9 plus 9 hokkal mako 18 sa wadi 8 plus 1 kadi kuma kadi 9 dum da hol laway way ko ne damgal ilam nana arani damgal ilam na ara mbiada daro ada mawo ori ndem dam bennu adan likam sa wi so damgal ilam sa wi ada mawo dum oto bennu adan ko kan ya tre warango dum non woni mbimi wonde ko yida wiide wonde president macky sall ko karim fall yaangi ni yow ya waxon karim fall mu ngi ni mu ngi may setan ya waxon president macky sall 75% lay am waxon nak sama video fay le passer manena xeyna da nga djoum president macky sall 57% lay am motam manena da nga xawa jawale chiffre yi waw bo defate sa liste xar xamna 57 bi ngay gis waw kon nak yimbe be pam enen hande odo biddo ala ko foko darni do en hande ponasonay di bonande president macky sall kono non yettere alla walli president macky sall yimbe be jidi president macky sall kade o gollidi senegal o golli kadi bibbe senegal nabbe kono dum don ko yettere alla no feewi dum non ko mbiyam kadi bandirabe e ko mbiyam yimbe men be gila joni non mbade fere mbadon wadde jewon mon carte mon electeur jogodon kala mo carte mo wonno erreur yo ya wadde ya fiye kala mo yani kartal mudum yo jewon hebi kartal mudum gila joni mbasa da ci ala dernière minute mbiya wonde ko ni ala dum ci kan wala dum ci kan ala ko gila joni hirane nyaame re ko jamma ko ni fetra ko nyalama ko dum woni gongo kon nak mbokki ma ngi len di nuyu encore di len sante di len geureum bu baakha baax waw comme numay waxe won rek xam ngeen mom le cadre idriss seck mom dañ ko wara classer parce que des fois dumay deug de wa president waw Idriss Seck mu ngi lan def comme président Macky Sall bokul dafa melni yalla ak yali dafa melni yalla ak yali président Macky Sall nit ñi ñoo bëgg président Macky Sall yow yaangi ni yow chaque mois ou bien chaque 2 mois ki xamne ku gëna am doole ci sa parti dalay bay yow fo jëm Idriss fo jëm waye nak comme mom xol bi mom problème bi xol bi
xol bi moy problème mom xol bi moy problème kon nak man lumay wax moy nit ñi nañu gëna gor gor lu baaxa baax nañu jëm jël seni carte képp ki xamné am nga 18 ans nga dem nga enregistré wu parce que président Macky Sall fu mu bëgg jëmele Sénégal vraiment ñu ngi gis bu baaxa baax mu fu mu tek tankam fofu la té aussi ñu ngi koy gëna sante bu baaxa baax xam ngeen motax manan doomu adama dal dafa bax ci doomu adama tay dafa bax ci doomu adama xam ngeen kérok non na le vraiment ñepp dañu ñaawlu ñi xamne doomu Saint-Louisien bobu ñu rayon moy fallu kon ñepp dañ ko ñaawlu président Macky Sall mo ci bopam def na ci condamné fermement président Abdul Aziz mom ci bopam woté na ba balu ak ñu nan waw pourquoi président Macky Sall dadi dem fofu dafa waron xaar comme ñun ñoo reylé koku dafa war ñoo jaal serignu xam ngeen nit ñi dañu wara dañu bañ dañu bañ wara yé fitna digant Sénégal ak Mauritanie digant Sénégal ak Mauritanie ñun ñoo bokk dé bokk bay nit nak waxuma la sax digant réew ak réew muy sa jabar muy sa dom bi nga dekkal ci bir keur lélé sax da ngeen di jappanté way nak lu melni digënté réew ak réew nit ñi dañu wara sam fu lu bax ak képp ki nga xamné sa benen bor mën nga indi ñi xamné jamm mu ñëw vraiment lolu c'est à saluer kon nak li vraiment dañ ci wara gëreum président Macky Sall bu baaxa baax ak jëm ju mu jëf parce que li grandeur la hein moy bu fekké dara dafa dem même bu den yenen ki mais digënté Sénégal ak Mauritanie nit ñi ku yew rek na nga ñaan jamm na jamm ñew ci bir Sénégal ak Mauritanie parce que diga gif ni ñu bokk ndek bay ñaar ñu bokk ndek bay ki mu ngi Sénégal ki mu ngi mais xolal la famille Ibrahim won mo nekkon ministre de l'intérieur de Sénégal mo am frère am nek ministre fele au niveau de la Mauritanie té ñoo bokk ndek bay lolu kay mom lolu bobu lolu kay mom bomb li rek mom déjà furna la li rek déjà furna la ñu bokk ndek bay ki nek ministre Mauritanie ki nek ministre Sénégal kon nak dañuy li yépp dañuy woné rek ño bokk né bokk bay kon nak képp ki xamné mën nañu jël li xamné suñu diplomatie mën am masala ci suñu région lolu vraiment c'est à saluer li mom li vraiment dañu waro sante président Macky Sall jëf ju mu jëf ñi xamné fofu ci Mauritanie kon nak aussi nañu gëna gor gor bu baaxa baax ñu xamné li Sénégal suñu Sénégal nañu défar suñu Sénégal té Sénégal bu sobé Yalla Sénégal bu sobé Yalla Sénégal ci kanam rek la ci kanam rek la ci parce que vision président Macky Sall parce que xam nga lélek ngeen bal ma nak parce que lélek Touba bi amna lu ñuy wax mais bo demé ba xol aussi lélek ñom dañuy wax luñu gis dañuy wax luñu gis même fi lélek sa way da ngay dugg ci tray bu fekké da nga am xet bu bon dañ la koy wax carrément is thing ni day ni dañuy jël sene bekké ñu wax lako bu dé da ngay xéñ boy xéñé ñu né oh you semaine so good tu vois day ñom da lu dañuy wax kon nak ñom buñu démé bay muy président yi muy ministre yi ak ku muntu doon même fi ñi man may sama bir taxi la nek di sama may sama bir taxi li sama taxi la mais lélek da ngay jëk ak client ñu lay wax country from nga wax leen man sénégalais la mais délek dañ am na luñu lay wax ci bir sénégal sax yo xamako yo mi sénégalais tellement que ñom dañu bëgg sénégal ñu xam suñu dundin suñu bir ñu xam suñu cohabitation ñu xam suñu démocratie ñu xam actuellement sénégal émergent dem na émergent bobu ñew na ba fi ba ñom seen bobu xamna Sénégal mu ngi émerger kon nak li bu fekkete ne am nañ ko dañu wara gëna jappalé président Macky Sall bu baaxa baax dañu wara def lepp li nga xamné monsieur Idrissa Sylla dañu wara def lepp li nga xamné luy jëmele Sénégal ci kanam ñu def ko wa nak opposition bay la ñu yux wa opposition la bay la rek ñom seen lor mom seen moy seen droit la waaw ñom seen droit la am nañu droit bu lepp le président ki musuna ko wax ni ci waxe sax batelbi jazz
mune président Macky Sall même bo défé Sénégal bi yépp or du tax ñun dañu dañ lay opposé ah lolu jaxna di mune même bo fo jaar tali même tali bi bo téfone or tali bi même bo téfone or ñun dañuy dañ lay opposé xam nga ku wax lolu nak jaxna kon nak li da fay wone ne rek ñom xoluñu est-ce que président mu ngi liggé mba est-ce président liggéewul man day damay d'accord même bu nekké opposant ni ki bu défé lu bax nga ne wax han ki la def na fi ben trick ben brick waye ñun buñu ñëwoon fukki brick lañ fi tek parce que amnañu bobu ambition amnañu bobu xam xam amnañu bobu pexé waye nak nga nek opposant yaangi fi ngay li nga don fay courant nga da fay courant 50,000 ñu fay nga yaangi fay 75 xawma yaangi fay légui 35,000 ba yaangi fay 25,000 même bu président Macky Sall ligue au moins facture bi ligue facture bi wala na président Macky Sall mo ngi ligue ah lolou di bu fekente ne yow sa facture wagneekuna même bo mudul wax na facture bi déjà wax na la déjà yow li nga don fay mo ngi wagneeku waye nak bu fekente ne yow neengel lepp lu président Macky Sall lepp def baxul président Macky Sall lolou dal ñom dal président Macky Sall def fi dara lolou mo cette chanson c'est changé dal président Macky Sall def fi dara mané démocratie ci Sénégal démocratie ci Sénégal du légui la commencer avant sax ñuy am indépendance waxna len ko batay suñu démocratie mo judd mo mag indépendance fu sore waye nak ku xamul bo xamulé nak da ngay laccé parce que Sénégal La révolution de Fouta en 1776 waxnako fi en 1776 buñuy fal le premier imam de Fouta imam yépp lañu wo ñom ñepp lañu wo ñu fork démocratiquement kon nak ñun démocratie ñun dañoo wessu wax démocratie waaw opposition nak am ngeen sen droit di yux gudak becc lool mom sen droit la mën ngeen wax même bu président Macky Sall lepp lu mu munt def ngeen wax baxul lool mom sen droit la waye nak sénégal yi mo ñuy juger Sénégalais mo ñu jugé xamnañu vraiment président Macky Sall mu ngi liggé Sénégal bu baaxa baax kon nak bandamen kum yamiran hande Allah walliyan président Macky Sall ko golli hande ndé leedi Sénégal dum kala région mo ñada wala kala département mo nada ayi hande président Macky Sall golli do golal ndé leedi Sénégal kon min ko mbiyami on ko goté mon fofu non kala mo dañu dubi sapo e jéttati yo ya windu yo jogo kartal mudum parce que so Allah jabi inshallah premier tour dum ko ken hebo bi dum c'est acquis dum parce que président Macky Sall gol dum non wala min wadi ko président Macky Sall golene bibbe Sénégal nabe moné fof waaw yiiten hoori mudum jaran dum hande jaft carton mudum ranga wié wonde wi moi je vote pour président Macky Sall ko dum non donc non dum non goulali di et lougali di mojja hamay kono non jogo cartel maade su den yonti ko dum woni arme maade njaha ngorna president Macky Sall kebir premier tour inshallah rabbi parce que kambe opposition jimi kala region wala département mo ngani be me wayi on a gagné ici kala so ngagna be mino fimam dañu fa satch wala gasse ono ngani ma gahay ha on gagné ma min debi on gagné ma son piyam gahay ñabe ke do piyam konala ono ko yon gagné nan wala journaliste ara daro en wala critiquer wayi voilà un patriote voilà un journaliste patriote be ngulena jomum jonas wonde journaliste golde darima wonde way president Macky Sall festival wari dum tam vont commencer be mbi wonde way journaliste bi dan ko cindi ko dak ciodado o do journaliste ko ciodado parce que voilà droit wadde ko halu gonga journaliste halu gonga mais ya des journalistes non ngam ko il est seulement le nom des journalistes ah oui mais ça ya des journalistes il est seulement le nom d'un journaliste mais Bengala be mataro journaliste Bengala ko wone ni jarami haali mi halti do en ko en jigen des journalistes won ko cholu no tan donki danji tan gondu des journalistes opposants ah oui il y a des journalistes opposants dum kam ni woti dum min jidum des journalistes ran dari ran bi opposants carrément parce que en jigen intérêt parce que jomé en jigen intérêt ko do woni gongo tak jomen djugi intérêt donc non so woti journalisme yi haru ki wadi wadde ngama journal mudum normal
kwani ya wani ba da fabricate des mensonges dum don on journalist woni kareji woni boni ha laabi ya des journalist boni rama ha boni ha boni ha boni ha boni nessan hasan kala dira ah di moy wax ah jaruko ki mom lumuy wax yep du deug parce que dafa fen fenat kon angedir on boni ni hor mudum wa du ci dess moy sa mbokki xarit yi di len sante di len gërëm bu baakha baax vraiment amna mbété bu baakha baax parce que damay am damay sawar à chaque fois sama heure bu lay bu joté mu ngi taw ni légui day taw way nak parce que Sénégal def ñu ñor yé da nga dégg mu ngi taw way Sénégal mo ñu ñor ñu bëgg xamal Sénégalais yi né xamné le président Macky Sall li nga gudd ak bëcc ñu bëgg xamal Sénégalais yi président Macky Sall fu mu bëgg jëmele Sénégal ñu bëgg xamal Sénégalais yi président Macky Sall lan la def ci bir Sénégal lan la def aussi diaspora bi kon bu fekkentene té diaspora xam ngeen waxuma la sax lu muy defar Sénégalais ci diaspora waxuma la lolu sax mais même suñu valeur même valeur Sénégal tay ji fo tourner boné té Sénégalais da ngay fier parce que nit ñi dañ la ci dal ci naw parce que té Sénégalais mané waxon nako fi bu fekkentene Obama mo taxaw en Nations Unies mu nan waw muy jox exemple aduna bi yeb mu ci jox exemple Sénégal mu ne xolé la cohabitation des Sénégalais ñun lañu gis mu les chrétiens et les musulmans nous vivons ensemble mais li du nenn hein bu fekete ñew nañ ba fi diko waxtane kon nak li dañ ko wara sam bu baaxa baax waye nak di dem des fois ñu organiser di yakal ay mbirum les chrétiens hein pour rek ñu leen wa amna ñu ay problème suñu biir wayna yalla def ndessane musulman yi ñu amé le xel chrétien ñu lañu amé xel ñu ñëpp xamnañu li jëf ñi xamné ay setan ñokoy def ay setan ñom légui tous les moyens sont bons yak église yi yak yi buñu yak yak la ñu naw ce sont les chrétiens waaw buñu yaké légui mbirum église ñu na wa sont les musulmans li bëgg légui indi jaxo hein digante musulmans et les chrétiens wa nak yalla baxna yalla dafa bax sénégalais yépp dañoy yew lire sax lire ci bopam xamna sénégal ni xamné ñu dundé kon nak li lumay wax rek moy lañu gëna sante yalla bu baxa bax parce que sénégal li vraiment yalla moñu ko may yalla moñu ko may li du question nga am ko nga bëgg ko nga am dedet du li ko mu bëgg mu am ko de li yalla moñu ko may kon nak li dañ ko wara sam digant les chrétiens et les musulmans nañ ko sam bu baaxa baax yalla mañu nak ay kal ñi xamné ni ay séréer lañu ñi ay jola lañu ñi ay alpular lañu ñi ay manjak lañu li jëpp am ñi sante job ñi sante si ñi sante ndjay ñi sante ba ak dial xam nga li mom bi atou dañ ko wara sam bu baaxa baax di question de nga bëgg nek nguur rek han nga bëgg jaxé aduna bi bëgg jaxé Sénégal bëgg jaxé tariikh diiné yi yoon mo yalla ci yalla mussel kon nak xamna ni mom bu soobé yalla ak yonent bi bu Sénégal mom ci kanam rek Sénégal ci kanam waaw président Macky Sall fi nga tek sa tank fofu la kon nak haza assalamu alaykum xamna nak mbokki bu ngeen deug bu baakha bax waye nak taw bi mo nga gëna bari rek kon nak sante yalla bu baakha bax di sante di len gëreum ba dimanche inshallah rabbi na ngeen partager vidéo bi comme ça nit ñi gëna mëna xam vraiment li ñu waxtane tay ji lu am importance la kon nak bandamen lu mëna mëna wëen Allah jaara won jaarama mi weltini mu on yimi be naar yeen feewi on ba di partager vidéo on feewi lu mëna kadi ko fofu lan ko yiddi internal président Macky Sall ko yiddi internal Sénégal ko andina ke yimbe be ko président Macky Sall to fay kongal mako do ndi won non golle mako jam golle mako ñalaw ko wondi nga mako yu Sénégal yo yaru yes golle mako jam ñalaw ko Sénégal ko yobam non hazza assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa salam jar ngeen jeuf